ربي يا أحمد على محمد aousubillah bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ñaan suñu borom mu def ñu ay jullit xaqan def ñu ay murid sadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Sëriñ Tuubaa gannaaw loolu ñoo ngi ndokkeel mboolem jullit ñi ci at mu yees mi nu tàbbi muy atum 1446 ñi ngi ñaan suñu borom mu jéggal nu mboolem li weesu ci sunu dund te melut ni sunu borom bëgg moo xam lu nu xam la wala xamuñu ko moo xam lu nu tay la wala tayuñu ko ñoo ngi ñaan sunu borom mu jéggal nu ko te soppil nu ko aw yiw ñi ngi ñaan li des ci sunu dund sunuy pas-pas sunuy wax sunuy jëf lépp yàlla nay dëppoo mbégum sunu borom ak ngërëmam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñi ngi ñaan mboolem jullit ñi jiitu yàlla leen yàlla yërëm te jéggal leen te xaare leen ci àjjana yi gën a kawe nun ñi fi desandi yàlla nu sunu borom xiir ci ak jub te saxal nu ci dundu lislaam ak dundal ko ni ko sunu borom taamoo may ñu dund gu teey yàlla na dundale lislaam ci nun yàlla na aare lislaam ci nun yàlla na dëgërale lislaam ci nun fa ab jullit nekk rek yàlla na ko fa ndimbalul yàlla fekk ak tawfiixam ak ndimbal ak suturaam gannaaw loolu nag ñu ngi leen di fàttali ñaan gi nga xam ne moom la ñuy def ci bisub tamxarit ak yi nga xam ne dañ ko cee sopp yëpp muy bisu fukkeelu fan ci weeru tamxarit muy muharram bokk na ci yiñ ci taamu rek la ca jiitu mooy bisub juróom-ñeenteelu fan bi ak bisub fukkeelu fan bi sopp nañ lool ku leen woor woor ci bis yooyu muy juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi woor sax weer wi yëpp luñ sopp ndax weer wi daa bokk ci ñu warmaal rawatina ñaari bis yooyu muy bisub juróom-ñeenteelu fan bi ak bisu fukkeelu fan bi rawatina nag bisu fukkeelu fan bi moom mooy li gën a baaxa woor Sëñ Tuubaa sax day wax ne boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne Ashura moo gën Tasu'a maanaam juróom-ñeenteelu fan bi moo gën fukkeelu fan bi ndax da ko ëpp ay tuyaaba waaye nag naga saxal di woor ñaar yëpp ku ko man wattafaqu fi fadli Ashura ala alladi yudaa bi Tasu'a li kawnihi aksara minhu ajra fal tusbitu sawma jamii dahra loolu lañu Sëñ Tuubaa digal wa asbatu ashyaa fihi tunqalu adaduha yabun ala ma naqalu nee na it bisub Ashura am na fukki mbir ak ñaar yoo xam ne luñ ci def la fukki mbir ak ñaar yoo xam ne taamu nañ ko ci def loolal ba ci jëkk mooy woor bisu fukkeelu fan bi taamu nañ ko lool ak ku ci julli ñeenti raka bu ci ne nga jàng Faatiha benn yoon qul huwallahu ahadun fukki yoon ak juróom maanaam 15 fois bokk na it ci liñ ci taamu ci bisu fukkeelu fan bi mooy ku ci jokk ak bokk bokk na ci it liñ ci taamu mooy ku ci sangu ak ku ci saraxe ak ku ci dagg ay wexam ak ku ci tusngalu ak ku ci seeti ku feebar maanaam ku tawat ak ku ci siyaare ji it boroom xam-xam ak ku ci raay bopp jirim boo xam ne ab jullit la sopp nañ ci it ku ci jàng lixlaas maanaam fukk xul huwallahu ahad ba saaru jeex junni yoon bokk na ci liñ ci taamu mooy ku ci yaatal ak njabootam maanaam bégal ci ak njabootam ci lekk ak naan loolu yëpp nag Sëñ Tuubaa nee na lu ci ne am na lu muy jariñ bu dee sangu ci bis bi nee na day dàq ak ràgg maanaam day ak ràgg mooy tawati yaram tawati xol lépp mën na ko saafara tusngalu it ci bis bi day jañ ak gumba maanaam dana tax gumba mën na laa bañ a dal yaatal ci sa njaboot it ci bis bi dana waral dolli ku wërsëg ci nammeelu yàlla sunu borom subhanahu wa taala yooyu yëpp Sëñ Tuubaa moo na ko xamal boo demee ca téere bi ñu wax tasawudu subbaan danga ko ca fekk bokk na it ci liñ taamu ci bisu fukkeelu fan bi mooy ku ci jàng ñaan gi xasbunallahu wa ni'mal wakiilu
ni'mal mawla wa ni'man nasiru ku ko jàng 70 fois mu juróom-ñaar fukki yoon soo ko waxee ba noppi nga teg ci ñaan gi juróom-ñaari yoon subhanallahi mil al mizani wa muntaha al ilmi wa mablagha ar-rida wa adada an-ni'ami wa zinata al-arshi la malja'a wala manja'a min allahi illa ilayhi subhanallahi adada ash-shaf'i wal watri wa adada kalimatillahi tammati kulliha as'aluka as-salamata bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa huwa hasbi wa ni'mal wakilu ni'mal mawla wa ni'man nasiru wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima loolu juróom-ñaari yoon lañ koy wax sëñ Tuubaa sax way na ko way ko sëñ bi def moo tàmbalee ci subhana rabbi mil mizanil fada wa muntaha al ilmi wa mablagha ar-rida subhana rabbi al ilahi adada ash-shaf'i wal watri ma'an wa adada jami'i ma li rabbina min kalimat qad tummimat lafzan wa ma'nan da'imat wa zinata al-arshi wa ba'du ya salam habli salamatan takufuni al-malam bi rahmatin tafi ilayya minka wa min khaba'iha fuadi fukka ya arhamam min kulli rahimin bada kum bi rahiman wa latifan abada hawliya la hawla wala quwwata li fi shay'in illa bi ilahi al-ali ya barru ya alimu ya azimu mawlaya ya nasiru ya karimu hasbiya anta nasiran mawlan wakil fasalliyan musalliman ala al-kafil sayyidina muhammadin amina wa alihi wa sahbi ajmaina noonu la ko Sëñ Tuubaa andee juróom-ñaari yoon ngañ ko wax muy ñaan googi bari na nag lool ay wax yu am ci bis boobu muy Ashura ñuy xamle ne yi ñuy wax yëpp yi ñu ci def yëpp du lu sax ci lislaam waaye nun ñi tënku ci sëriñ bi lépp loo xam ne ay werante da ca am la ca gën a wóor te gën caa doy rek mooy ñu doy loolu ñu ci sëriñ Tuubaa jàngal te xam ne moom kuy xër ci lislaam moo la ci gën a xër ndax moom dañ koo sàmmloo lislaam ak yeesal loo ko moo gën a xàmmee ñëpp luy biddaa ak luy sunna ndax moom yeesal sunna ak taxawu lislaam képp mooy mbiram loolu rek moo doon ab liggéeyam lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu loolu mooy ab liggéeyam bi xidmatil qur'ani wal hadisi yasbutullah bi zahabi mawrusi loolu sax mooy alalam hamil kitaabu wal hadisu wal furuh kon li muy tegtal rek mooy Sëñ Tuubaa nun mooy sunub delluwaay murit bu ne it mën naa génn ci xeeti werante yi nangul kenn ku ne it lam gëm te topp ko waaye mu fexe ba it kenn du ko yàqal moom lim gëm ak lim doyloo tënku ci sa pas-pas lu am solo la xam li nga fas ak fi nga ko tënk nga bañ a wut ngay bañ a déglu wala ngay bañ a bàyyi xel loo xam ne mën na la caa yóbbi ak sikki sàkka ndax doomu aadama daan néew kàttanu doomu aadama jubluwuñ ci kàttanu physique waaye mi ngi feeñe ci sikki sàkka ak déng da koo yomb moo tax koo xam ne dangaa doyloo Sëñ Tuubaa def ko muy sa ab delluwaay def ko muy sa wéeruwaay da ngay sukkandiku rek ci am njàngaleem te yem ci lu kaneen di wax wala lu kaneen di yoo xam ne yeneen wax la da nga koy jàppee rek ay werante te loolu Sëñ Tuubaa tere nañu di dugg ci ay werante te lim nu andil leer na nañ lii sëñ bi andi na ko ci tasawudu subaan ku fa dem gis Sëñ Tuubaa lim yëpp ne yuñ taamu ci bis bi la loolu nag doy na sëkk ab delluwaay ci koo xam ne sëriñ bi mooy sa bunt mooy sa wasila mooy sa sukkandikukaay yàlla na nu suñ borom defal tawfeex te nangul jullit ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين